moo ci nekk gis nga su boobaa am nga garab gis nga bu la dara di métti nii xoolal utal kaasu ndox nga jël sa loxo ndeyjoor bi nga teg nga ne 11 billahi mina shaytaan rajim xoolal nga jàng Faatiha ba mu jeex nga jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ak rabbin naas xoolal nga ne bismillah nga daal di koy naan am ci yéene yàlla day dindi feebar boobu ci yow xoolal da ngay dem ba ci faj sa njaboot ba jox la benn mandarga xale yi ngeen gis nii kenn mosu leen a piqûre kenn mosu leen a ñàkk mosu ñoo naan garab billahi wallahi wa rabbul kaaba maa ngi jël yàlla seen ci li ma wax xoolal ni mu yombee rek ñii xamuñu garab te dañuy dindi ay xam nag parce que seen yaay bii dañ dindi jaram day dugg tuuri bu baax a baax boo duggee ci YouTube da nga koy gis xoolal boo duggee internet boo defee kennal yàlla comme ni ñu ko bindee nii rek da ngay gis vidéo yëpp daf lay ñëwal bu dee Facebook lan moo la ñu jóg da ngay gis lépp ci kàddu borom taala ko taala bu ñëwee biñ ci si nii ñu naan siwru la ñii di jël seen doom yóbbu hôpital man julli ñaari raaka Faatiha la ak Ixlaas Allahu ahad boo sëlmalee nga sujjóot baada auzu billahi mina shaytaani rajim nga jàng Faatiha jàng Allahu ahad suñu borom maa ngi lay ñaan sa kàttan ak sa yërmande lépp lu yomb yaa ko yombal lépp lu jafe yaa ko jàppale feebar yi ñu jàppat te naan bu ñam jotee day jàppaate kenn du feebaral ku dul yow kenn du wéral ku dul yow delloo mbir mi yàlla delloo wax njaboot bi ñu feebar